بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمدا بن عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant sunu boroom allahu subhanahu wa taala di ko màggal di ko kañ di ko yëkkati di ko kennal di ko sant goo xam ni boo amee fu mu commencé it amul fu mu yem ci xéewal yi mu dëkke di ñu ko defal waaye ñoo ngi jullee ko sëlmal ca sunu yonantu ba muhammad ibnu abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi ñuy ñaan sunu boroom yàlla na ko dëkkee dotti xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak ko teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba péncum yàlla. mbokk yi nga xam ni yéen lañ fekk si fii ci Fatick waaye ci Diouroup yàlla subhaanahu wa taala lii leneen la ci mbir yin ko war di sant sunu boroom buñ koy sant gi daa war a tax ñu santaat ko sunu papa wax na ko ndox mii bu dul woon ak moom doomu aadama du dund ci kaw suuf wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy yàlla nee na mbooleem lu ma bind préparé pour mu dund ci kaw suuf ci ndox laa jaare pour mu mën a des ci kaw suuf moyen bi nga xam ni bu dul woon ak moom mbindeef du des ci kaw suuf mooy ndox. ñun ñii ñëpp ku nekk fi nga toog booy xool yaa ngi gis lu vert amul lenn lu vert looy gis lu dul ndox moo tax mu vert bu dul woon ak ndox nit ñi dañuy alku te moom ndox bu ëppee baaxul bu manqué baaxul ndax am na ñoo xam ne ci ndox la leen yàlla alagee kon dañuy sant yàlla ci teen bii waaye di ko gën a dénkaat mbokk yi rawatina ak sunu mbokki jigéen ñi ni ko sunu papa waxee ñu koy sàmm ak xale yi ndax xale moom xale la rek dañuy téye ci loxo bi ndax kat am na aw nit woo xam ni ndeysaan seen dara dem na fii ñooñee feek picc sax ñoo ngi ciy naan yàlla di leen siy jox seen tuyaaba moo tax ñoo ngi ñaan ko mel ni sëñ Babacar bu ma nee nekk sax rab yi nañ ci am seen wàll waaw ñu jël benn këll bu ndaw rek teg ko ne la ca wetu ñag ba di ci def ndox bu bëccëgee picc yi ñëw naan si dañoo yor fële benn tool ca wetu daara ja ki nga xam ne mooy roose ci tool bi surga ba fa nekk bassin yenn saa yi day fees ba ci kaw magan yi nag tànn na ci benn bassin boo xam ni du mos di manqué bassin boo xam ni muus yeeg xaj yeeg mbooleem rab yi nga xam ne ñooy nekk ci àll bi ku ci mar rek boo ñëwee dal di naan ndax ñoom buñ naanee ñu nit dañuy am tuyaaba yonentu asalaam moo wax ni bépp biir ki ko tooyal da cee am tuyaaba kon alhamdulillahi rabbil alamin li ñuy ñaan kay mooy yal na borom bi nangu wax dëgg yàlla lii moom la jullit am ci kaw suuf dëkk bii ñu nekk yaakaar naa ni ay armeel am na fi de ay armeel am na fi dëkk boo dem ay armeel a nga fa li muy tekki mooy lan mooy ñun ñëpp dañuy bàyyeekoo ci dëkk bi dem ci armeel ya dafa am loo xam ne nag nit bu bàyyeekoo ci dëkk bi dem ca armeel ya loola da ko fay fekk mooy lu mel nii ñu bàyyi ci xel bu baax dafa am ko ni tudde Saad ibnu Ubaada bokk na ci ñi gën a fës ci ñi daroon yonantu wa salaam rawatina ak fële ci Madina dafa mës a ñëw wax yonantu wa salaam ni ko man kat sama waajur wu jigéen dafa génn àdduna te xam naa ni moom déegi da koo bett xam naa ni boo ko déegi bettul woon du ñàkk dina dénkaane luñ ko saraxeel te man sama xel daa nekk ci saraxeel ko mu ne ko waaw saraxeel ko boo ko saraxeelee jamono ji mu nga ca bàmmeel ba waaye sarax boobu yool bi da ko fay fekk mu laaj yonentu bi salaam ni que lu gën luñ war a saraxeel ku génn àdduna lan moo gën
lan moo gën lu war a saraxeel ku génn àdduna? yaakaar naan laaj bu am solo la de. yonentu bi salaam ni que li gën lu ñuy saraxeel ku génn àdduna moo di am ndox. am ndox. nit ku génn àdduna nga jënd ak lekk saraxeel ko, nga jënd ab tool saraxeel ko, nga jënd nangam ay yére saraxeel ko, lépp yool bi mën ne ko faa fekk, waaye li gën a bëri ay tuyaaba pour ku génn àdduna mooy am ndox. nga jël ni man damay gas teen yéene ko sama waajur. ku naan sa teen ba sa waajur ñu ni ko pëkk lu xew? sa doom ja nekk ca àdduna day moo la saraxeel ca teen ba, sa wàllaa ngi nii ndax am na ko ca naan. garab ga nekk palaas sàngam day roose nan ka ci, sa wàllaa ngi nii ca teen ba. kon loolu li muy tekki mooy lan? mooy nag dañoo war di gaaw di profitoo. te wallahi Cheikh Ibrahim lii doy na sëkk sant yàlla. moo tax ndeysaan sunu papa moo ngi mel ni kuy ñeewante di sant, waaye ñun ñoo war a sant nag. ca dëgg-dëgg ñun ñoo war a sant. ñoo war a sant ndax àdduna lii lañ fi am, bu dul lii kenn amul dara. àdduna da nga fiy nekk di kërti ngir sa àllaaxira wala nga kërti ngir sa àdduna. li nu ñaan yàlla mooy lii nii bokk ci image yu nii yàlla wan ëllëg yawmal qiyaam. te loolu rek daa war a tax ñu sant ko moom borom bi subhaanahu wa taala. te yàlla seede na ni benn borom xam day wax lu am solo muy Ibnul Qayyim. dani saabu la yàlla defalee xéewal ba nga sant ko. yàlla defal la xéewal nga ni alhamdulillahi rabbil alamin mu ne war ngaa santaat yàlla. ñu ni ko lu tax? mu ne ndax xéewal gi la yàlla defal na ko nit te kooka santul yàlla. kon yàlla moo la sa nga sant ko. kon santaat nga ni waat alhamdulillahi rabbil alamin mu ne kon na nga kaa war a santaat ndax santaat nga ko. kon booy xool kon sant gi kon du mus di jeex. te ñun boo xoolee ci suñ jamono bii ñuy dund tey da ngay seetlu ni ci dëgg bu ñu waxantee dëgg rek ci suñ biir santuñu yàlla. santuñu yàlla ndax sant yàlla du toog ba ci yàgg rek nga ne alhamdulillahi rabbil alamin rek yem ca déedéet. loolu benn la ci sant yi mais sant yàlla romb na loolu. te ñu bàyyi xel ni dafa am loo xam ni saytaane du ko bàyyi ginnaaw. Iblis ba mu nekkee ci asamaan sa ba yàlla ni ko damay bind doomu aadama damay bind aadama bu ma ko bindee mbindeef moomu bu ma ko bindee bu bind bi paree rek yéen malaaka yépp jóg leen ngeen sujjootal ko fa qa'u lahu saajidin. yàlla ni malaaka yépp dal di jóg sujjoot ma gis benn malaaka bu ni jot taxaw ci kaw nekkate Iblis la. nee na ma kan yaa Iblis maa manaak an tasjuda li ma xalaqtu bi yaday. waa Iblis yow lu dox sa digganteeg nga sujjootal lii nga xam ne man maa ko bind ci sama loxo. Iblis ni ko maa ko gën ana xayrum minhu. yàlla ni ko lu tax nga ni yaa ko gën mu ni xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. yaa ma bind ci safara bind ko ci ban. Iblis kon dafa comparé safara ak ban jàppani kon matière bi ñu defaree safara moo war a gën matière bi ñu defaree ban. lan la ko yàlla wax génnal fii amatoo fi place comme que maa la digal nga beñ mboolem grade bu ma la joxoon dama koy rocc. Iblis ni ko may ma. yàlla ni ko looy laaj mu ne ko damaa bëgg nga bañ maa rey. xoolal googu ñaan bu ma rey ba bis benn ci yàlla ni ko may naa la ko. yàlla ba xisee wax may naa la ko jeex na. fa innaka min al mundarin ila yawmi al waqti al ma'lum. waaye Iblis dal di wax borom bi subhanahu wa taala ni que kii nga xam ni moo tax nga génn ma fii. boo demee ca Araaf ndax liñ doon nettali ci côté boobu moo ngi sodd foofu la nga gën a faram-fàccee. waaye boo demee ci suratul Araaf lan la fa Iblis wax borom bi subhanahu wa taala daka ni fa bima aghwaytani. gis nga ni nga ma bàyyee nii ba ma réew xoolal jooju wax Iblis di wax yàlla moom nee na yàllaa ko yàlla moo tax mu réew moom. fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum sirataka almustaqim. xoolal la aq'udanna laam ak liinu tawkiid inkaar yi la ko balaaxa di tudde. nee na ci seen yoon wu jub wi ñu war a jaar dem àjjana fa laa naa déjj toog ba pare dinaa leen dikkee côté yépp. bu ma leen dikkee côté yépp nag ba pare lan mooy xew wala tajidu aktharahum shakirin. dinaa fexe ba
aadama mii ak njabootam gi bis bu ñuy faatu du ñu ëndaale jikko boobu nga xam ni moom la ñuy tudde jikkob sant kuy sant. ndax ñoo ngi dégg li Iblis wax yàlla nee na que dinaa fexe ba ñoom ñii bu ñuy faatu ku ciy faatu doo sant ku ciy faatu doo sant yàlla. allahu akbar. nga gis nit tey waa na nga def naka jamono ji waaye jamono ji daal daa tàng nag maanaam ci façon boo xam ni la koy waxee bu fekkoon jamono nit a ko bind nit kooku bu ko déggee dina xam ni kii li ma ko war a defal defal naa ko waaye moom defaluma. moo tax man damay faral di wax ni saa bu mbooya jàppal ni mbooya mi am nañu ko moom fan yii dañu toog ba si yàgg am kuy jàmbat ngelaw li ànd ak mbooya ma xam ni ngelaw li ànd ak mbooya moonte day ñëw di indi njariñ waaye yow yaa deful li nga war a def moo tax ngelaw li ànd ak mbooya yow bokkoo ci ñi muy jariñ si ndax ngelaw li ànd ak mbooya ñaar yi pour ñi nga xam ni dañuy bàcc gerte ak ñiy jëri gerte ñoo ko moom. yow fekkee bayoo gerte nag da ngay jàpp ni yow climat bi baaxul fekk climat bi baax na ci jamono jii la war a ñëw comme que bayoo gerte toogal xaar ñi bay gerte ñoom ñu bàcc jëri buñ paree beneen climat bi ñëw am na ñeneen ñu ko moom ba ci ñuy bay mbay mu nekk am na climat boppam. kon loolu daf ñuy jàngal ni lu man di ñëw santal borom bi subhaanahu wa ndax yow fekke nga ko lim naan fekkee waral jàmbat. saa boo gisee kuy jàmbat nekk ña nekk fee ci armée yi ñoom jàmbatul ña nekk fee ci armée yi jàmbatatun de saa booy jàmbat dala fee fekk moo tax ngay jàmbat. loolu rek daa war a wane ni day wane ni yow da ngaa war a sant borom bi. mbokk yi nag leen xool ngelaw lii nga xam ne mooy ñëw ñu koy noyyi ngelaw lii ñëw ñu koy noyyi nga xool yow ni ngay noyyee ngelaw li muy dugg ci biir kan moo koy def sunu borom nga xam ni doo toog ba ci yàgg nga ni xaaral ma noyyi pour dugal xaaral ma noyyiwaat dugalaat xaaral ma noyyiwaat te yàlla mënoon na ko defi noonu monte de nga jékki-jékki ni xaaral ma noyyiwaat waaye yàlla moo la ko rek leele noo xam ni day noyyi moo te waral booy jàng ci wàllu ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu xol bañ lay wax xol ni muy fonctionner ci doomu aadama wala nga jékki-jékki jóge sa kër dem ci hôpital dem fi ñu tudde urgence boo fa duggee tey nga xool nit ñi nga xam ne dañ leen a monter ay raakool ci seen bakken yi nga gis raakool yi ñu defal leen yenn genre écran comme télé trait yi di daw nga xam ne trait yooyu moo lay wan ni kii ba léegi mu ngi noyyi mais ci yaramam yow nga xool ko doo ci gis luy wane ni moom moo ngi noyyi mais fekk trait yi moo ngi daw da ngay xam ni kii ba léegi moo ngi noyyi bu trait yi taxawee ñu ni li olof yi daan yàllaa ci des te ndaka jekk yàllaa ci desoon. yow nga nekk nit koo xam ni yaa ngi yor sa wér-gu-yaram yaa ngi yor say tànk say loxo say bët say nopp lépp borom bi subhaanahu wa taala rek leen la ko waaye ba léegi ngay jàmbat. moo tax borom bi subhaanahu wa taala daf nuy jàngal ni bés bu nekk dañoo war di xool ci xéewalam yëm nuy defal te nag xéewal yooyu moom dong ko def ko man leen dem suratul an'am aaya 5 ba 18 ñu xool xéewal ya fa yàlla wax ba xam xéewal yooyu kan lan gis keneen koo xam ne moo koy def. borom bi subhaanahu wa taala bi mu commencé lim njëkk tudd mooy wal an'aama jur gi jëlal xar jëlal bëy wala nag wala gëléem ñooñu leen tuddi an'aam nee na xalaqaha maa ko bind keneen ku ko bind yàlla ko bind lakum fiha dif'un nee na yenn saa yi sax di ngeen war a nduggulu moom jur googu am na lu nekk ci moom loo xam ni mooy waral yéen ngeen nduggulu te ne façon yenn yëre yi yenn jaget yi nga xam ne day am coton jamono jii ku nekk da ngay dem di wëri coton boo demee Colobane bokk na ci li fa gën a dox fi ne nii mooy bal yi nga xam ne jaget yeeg mbàjj yeeg yu demee noonu yooyu 80% yi ci jur gi lay jóge ndax seen kawar yi moom la ñuy jël di ko récupérer di ko transformer ba mu nekk coton boo xam ne dañ koy ñaw après nga mën koo sol moo tax yàlla ni am na ci jur gi loo xam ni da ngeen ciy nduggloo wa manaafi'u am na yeneen njariñ wa minha ta'kuluuna te nag di ngeen ciy lekk nag tamit da ngeen ciy lekk walakum fiha jamaal nee na yenn saa yi sax nag day nekk ab taar ci yéen boo demee ci arab yi loolu mel ni wàll ay fas am na fas yoo xam ne pour taar rek la pour rafet rek xiina turixuuna wa xiina tasraxuun moo xam suba bu ñuy ñëw moo xam ngoon nga ba si yàgg mu ni nag
ba pare nag wa taxmilu athqaalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. ba pare ñu yenu seen bagage yu diis yi nga xam ni bu dul woon ak ñoom di ngeen sonn bala ngeen a yegg fa ngeen jëm. Oustaz Daouda dafa jóge xaw naa xëcc tuuti de waaw bu fekkoon dañoo dox tey nag bu fekkoon te yàlla seede na ni boo laajee sun mag ñii dinañ la wax ni la boo moytuwul dañ daan dox fii ak Thiès ay jamono da ngay ciy gis mag ñoo xam ne dañ daan dox ay kilomètres di dem ak a ñëw ñu dem ba si yàgg ñuy war mbaam ak i fas sareet yee daan dem tey bari na fa oto yi dem sareet dafa daan dem ba si yàgg tey oto yooyu dem fi mu ne bis dina ñëw genn góor nee na ma bis dina ñëw oto yii fi mu ne boo demee Dakar ñëw ni man ci tali bi laa jaar dana naan yow sonn nga tey de kon tali bii fii ba Dakar nga jaar si tali bii danaan boobaa si jaww ji rek jaww ji leen nit ñiy jaar mais yow mi jaar ci tali bi yaay sonn mu ngi mel ni tey nga ni may dem damaa war fas. xoolal tey li nga war di ko dawal muy dem ak a ñëw oto bee tey lu ko doon puus oto bi ana la koy puus ana doole ji nga xam ne mooy nekk ci ginnaaw di ko bëmax pour mu dem ak weñ ak ay moroomi weñam yu nu dajale ak ay kawsu ak i fiil ñu jël ko dajale ko ba def ko noo xam ne tey da ngay teg sa tànk donc di bës muy daw di dem nga tegaat sa tànk feneen mu taxaw. tey ku yeewoon mag ña ni leen lii xew na ci kaw suuf bari aani si mag joo xam ne ba moytuwul loola da leen di rayaat sax ñu dem faatu jiwaat ndax dañuy jommi. loolu moom la yàlla di wax naan foo xam ni da ngeen fay yegga waaye ci ab coona yàlla ni fas yi maa ko bind waaye mbaam yi maa ko bind ngir ngeen war ka ak di ci amee taar ba pare na nag wa yaxluqu maa laa taalamuuna mu ngi noonu foofu la ko dugal foofu la ko dugal wa yaxluqu maa laa taalamuuna dal di nag dinaa bind lu ngeen xamul li doon waxtaane léegi ci biir néeg dinaa bind lu ngeen xamul maanaam bi mu waxee yii ba pare saxaaba yi ñoom yii yëpp yàlla wax fii xamoon nañ ko ñoom xamoon nañ aw fas xamoon nañ berkelle xamoon nañ mbaam xamoon nañ jur gi yëpp lañ xamoon waaye bi yàlla demee bay jeexal aaya bi dani nag dinaa bind lu ngeen xamul fi mu ne yooyu yàlla yi wax ni dina ko bind te xamuñu ko même rab yi ci la bokk. am na rab yoo xam ne fi mu ne nii da ngay jékki-jékki dégg ñu ni àll bi amatu fi nga dem ba jékki-jékki dégg ñu gis benn rab boo xam ne da nga naan rab yi fu mu jógee noonu la koy defee ci façon montre yi di ko defee noonu ci façon fan yee gis naa ay yet yoo xam ne yet wi pour silmaxa la xam ne yet wi mooy guide silmaxa gi pour di ko wax fi muy jaar nga xam ne silmaxa gi dootul ànd ak keneen mais yet woowu moo koy guide mën na kaa jële fii yóbbu ko Thiès bu naree gis erreur ci yoon bi yet wi moo ko koy kii bu amee erreur bu nekk ci yoon bi moo xam lu mel ni kàmb moo xam luy ñëw yet wi moo koy alerté yooyu yëpp nga gis dem ba koy gis sax ci ay dàll yoo xam ni moo koy guide yooyu buy am moom la yàlla di wax ni wa yaxluqu maa laa taalamuun tey téléphone a ngi nii da ngay toog fii léegi dal di jékki-jékki am dëj bu njëkkoon mag ñi noonu daan def bu dëj musaana am waa dëkk bi dañuy war ay fas topp àll bi dem leen jaale ji ko dëkk sàngam daw leen jaale ji dëkk sàngam daw leen maanaam dem leen tàgge ji dëkk sàngam tàgge ji leen dëkk sàngam yéen dem leen dëkk sàngam léegi dëj day am bala ñoo rob néew bi ci la ñuy toog léegi woote waa dëkk sàngam kat woo nañ leen ñoom ñu ngi ñëw ñoo ngi ci yoon bi waa dëkk sàngam de woo nañ leen ñoo ngi ñëw ñoo ngi ci yoon bi waa dëkk sàngam woo nañ leen ñoo ngi ñëw jékki-jékki dëkk yooyu yëpp daje lan moo ko def téléphone mii wa yaxluqu maa laa taalamuun yooyu noonu yëpp borom bi subhaanahu wa taala da koy def waaye yow mi ko yor ndax yaa ngi sant borom bi te sant gi daa war a nekk ci ñetti mbir benn del wax alhamdulillahi rabbil alamin del sant yàlla ñaareel bi mooy dee ko fas ci sa xol bi ni lii yàlla doo nga ma ko defal am na koo xam ne yàlla da koy defal mbir wala mu lekk ba suur raay ab kollam dal di sant ku dul yàlla loolu nag jaaduwul nit lekk ba suur nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala lii nga lekk nii bul xam fu ko borom bi jaar ak moom añ bi nga añee tey supame ba kan moo ko bay jën wa gan géej la jóge ban mool moo ko jàpp basante bi ban tool la ñore ceeb bii ngay lekk nii ceeb bi fan la ñore kan moo ko bayoon kañ la dugg Sénégal bi mu duggee Sénégal mënoon naa dem Thiès mënoon naa dem Kaffrine mënoon naa dem Ndar
yàlla di ko orienté di ko orienté di ko orienté ba mu ñëw seen dëkk. mënoon naa dem ci geneen kër yàlla di ko orienté di ko orienté ba mu dugg sa biir kër keneen mënoon na koo lekk ah yow yàlla dal di koy orienté ba nga dugal ko yow ci sa biir nga dal di fay bàyyi yàlla moomee sant keneen ni fa ñukk yàlla dal di sant keneen moo tax olof yi di wax ni yàlla muñ yonent bi salaam sax moo ko njëkk wax moo ni maa asbara min allah amul ku gën a muñ yàlla ndax yàlla liin ko dëkkee def kun ko dëkkee def fii nga ogos wala nga di man téye naa sama loxo maa lànk joxeetuma maa lànk joxeetu moo tax Aboubacar Siddiq bala xew-xewee ca Aïcha Aboubacar Siddiq daal di wax Mistah ni man joxeetuma ko dara yàlla ni alaa tuhibbuuna an yaghfira allahu lakum xanaa bëggoo leen yàlla jéggal leen Aboubacar ni ko axa kay Aboubacar la delluwaat ginnaaw ñoom foofu lañ wuteeg ñun ñoom bu leen yàlla waxee rek dañuy daal di wëlbatiku nag daal di topp borom bi subhaanahu wa taala moo tax borom bi subhaanahu wa taala daal di ñuy wax yooyu nga xam ni moom la ñuy faral di defal te yàlla seede na ni ñun buñ xoolee suñ digganteeg suñ borom da ngay gis ni sant yàlla donc ñu war leneen waruñu wax naa ko léegi nii ñoo ngi nii toog ñun am na ñoo xam ni jamono jii may waxee ñoom ñoo ngi ci biir suuf xool leen ngelaw li di upp di ñëw ngelaw li upp di ñëw lu koy puus fan lay jógee muy ñëw di la upp gën a féex ventilateur gën a féex ak wantaay ngelaw li di ñëw di la upp te defoo benn effort yàlla lay upp di waa léegi nga xalaat koo xam ni te ñun ñii fi nekk nii ñépp comme ci man di doon am na ku nekkoon sa mbokk koo xam ni jamono jii moo ngi ci biir suuf yaakaaruma ni day fii kenn mën naa yëkkati loo xam ne man awma mbokk ma faatu yaakaaruma ko de moo xam sa waajur moo xam sa doom moo xam sax koo nekk loon ci biir néegu sëy moo xam ñoom ñëpp ñoo ngi suuf di nelaw di ñu xaar ñu war leen a fekki nga tiim sa mbokkam jullit mu génn àdduna nga dal di kay delloowal bët yi mu leer la ni la man kii bu ma ko gisee maa ko fekki waa ñoom lan moo leen di upp jamono ji suuf sa leen taq ku leen koy faxasal moo tax mel na mag dem na ci ay armeel ñuy suul benn néew biñ koy suul jekki-jekki mag moomu ndeysaan kilifa gu baax la kenn di jël peelab suuf di sotti ci biir armeel bi rek mu mooy dal ci lexab mag mu baax moomu beneen taalibeem ñëw di ko faxasal mu ne ko bàyyil jërul faxas bis dina ñëw dinañ ko sotti ci lex bi te doo ko faxas bis dina ñëw dinañ ko sotti ci lex bi te doo ko faxas mu ne ko xoolal kii ñuy sotti peel yi kii bu ma xoolee ci moom rek du ma faxas bu ma xoolee ci moom rek du ma faxas loolu moo tax yenn saa yi di nga gis koo xam ne tey day dox di dox ak i tànkaam ci tali bi gis ku yor ab moto romb ka mu ni cëy bu ma yàlla ma yoon ab moto xoolal kii ak motom bi borom moto ba borom oto romb ka mu ni cëy bu ma yàlla ma yoon ab oto xoolal kii ak otom bi borom oto bi am ku ko gën a beesle mu ni man de oto ba mel nii laa bëgg kooku jekki-jekki moom gis ko yor avion mu ni bu ma amoon avion loolu moo tax yonent salaam ni woon doomu aadama lenn na donc mën a feesal biiram moo di suuf buñ ko suulee ci suuf si ba biir bi fees nee na doomu aadama foofu dong la biiram di feese mais ci kaw suuf amul lu mën a feesal biiram te mbooleem yonent yi yàlla yónni boo seetloo li ñuy tudde sant kenn mënu leen ci woon nan jël yonent yàlla nuux lan la yàlla wax ci moom wa aataynaa muusa alkitaaba wa jaalnaahu hudan li bani israila an laa tattaxidu min duni wakila dhurriyata man xamalnaa maa nuux innahu kaana abdan shakura suratu mubaalaga ci commencement suratu al isra bim ne yonente yàlla Muusa dama ko yónni woon ci banu Israil ñi nga xam ne ñoom ay sët lan ci yonente yàlla nuux dal di ni yonente yàlla nuux nag ab jaam la boo xam ni li ñuy tudde sant da koo mënoon yonente yàlla nuux daa mënoon a sant boroomam subhaanahu wa taala te mbokk jullit daa baax ci nit ngay toog ci sa biiri doom di leen wan ni leen lii ma am nii du sama njàmbaar rek
waaye nag yàlla dama cee jàppale ndax fi mu ne doom day jàpp ni sunu pap moo ëpp doole ci dëkk bi moo gën a muus ci dëkk bi moo dàq liggéey ci dëkk bi moo gën a baax ci dëkk bi doom noonu day jàppe papaam moom. bu ko defee yenn saa yi nga leen ni wan nekk nag ni sa baay diw mii day barki Dembo Njaay moom day doon na ma jàppale de doon na ma taxawu de. bu defee ëllëg doom yi xam ni ndekete sunu papa am na ñu fi nekk la ndooroon ñu xam ni du moom rek loolu yàlla wax naan wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ab ku ñàkk ñëwee di ko ñaan si di yalwaan waaye kooku dafa tiit ndax ku toll ni yonent bi asalaam nga jàkkaarloog moom te yonent asalaam dafa amoon lu ñuy tuddee hayba mooy nit ki du ko gis ragal ko waaye boo ko gisee da nga koy respecté kooku bi mu ñëwee gis ka di rappi mel ni koy lox yonent asalaam ni ko dalal man benn waay laa boo xam ne yaayam da daan lekk ay seel ca màkk gis nga ni muy wàccee boppam pour kii dañ koo teg fu mu yeggul mu ni man te jamono jooja ki doon lekk ay seel comme xar buñ ko rayee ba pare jël yàpp wi daal di koy seel wékk ko ba mu wow ñu koy lekk jamono jooja ki ko daan lekk mooy ki gën a ñàkk mu ni man benn waay laa boo xam ni yaayam da daan lekk ay seel barki de mboo njaay ci màkk noonu la ko yonent bi salaam waxe kon yonent yàlla Nuux ab cantaakoon la woon waaye yonent yàlla Ibrahim yàlla nee na inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa maa kaana mina al-mushrikiin shaakiran li an'umihi nee na Ibrahim daa nekk koo xam ni aw xeet la mennam moom day tekki mbooloo ci ak mbaaxam moo waral yonent asalaam bi ko yàlla daan kaa royal kenn la ka ni roy ka mooy Ibrahim millata abikum Ibrahim an ittabi' millata Ibrahima hanifan gis nga yàlla ni nag shaakiran li an'umi Ibrahim da daan sant xéewal yàlla yi moo tax mbokk yi maa ngi bàyyiloo xel sama bopp di leen bàyyiloo xel ni xéewal bu kenn di yaakaar ni mooy ay oto ki ay suuf ak ay alalu koomam adduna mbokk jullit yi loolu day jullit bu ko mën a am baax na ndax rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana te li gën mooy adduna koomam adduna nekk ci loxoy jullit ñi moo gën mu nekk ci loxoy yéefar yi waaye nag ñu xam ni xéewal dëgg mooy boo làmbee sa xol bi fekk fa yàlla boo làmbee sa xol bi fekk fa diine yàlla nekk ki gën a rëy ci yow ci sa xol bi loolu nag ku nekk yaa koy xamal sa bopp moom loolu moom kenn mënu koo xamal kenn yow yaay dugg sa roq mën a kan nga xool ni man sa dëgg sama xol bii kan moo ci gën a foor loolu moom ku nekk mën nga see tontu sa bopp sama xol bii ku ci gën a foor gis nga bu dee sa baay moo ci gën a foor wala sa yaay moo ci gën a foor ba léegi des na bu dee soxna la nga ni man kat sama jëkkër ji moo gën a foor ci sama xol bi ñu la ni yàlla sax nag nga ni ba ci yàlla bu boobaa na la leer ni situation boobu waroo koo dajeek yàlla gaawal fexee defaru bala ngaa dee ci situation boobu bu dee góor la mu ni man kat sama soxna si lim am ci sama xol bi yàlla mu ko sama xol bi wallahi gaawal defaru bala ngaa dajeek yàlla situation boobu ab xol yàlla moo war a nekk ci kaw yonent bi alayhi salaatu salaam topp ci keneen ku cay topp door caa topp lu ko mooy bis mën naa ñëw te nag mbokk yi képp kum fi man di doon nga nekk ak moom bis dina ñëw di nga ko bàyyi mbaa mu bàyyi la ci kaw suuf nga dem fekk sa borom ku mu mën a doon nag laa wax bis dina ñëw di nga ko fi bàyyi baa mu bàyyi la fi nga dem fekk si borom wala moom mu dem fekki borom mbokk yi yonent yàlla Ayub ku nekk xam na nattu bi ko yàlla tegoon yonent yàlla Ayub ñàkk njaboot ñàkk wér-gu-yaram ñàkk alal ñàkk njaboot ñàkk wér-gu-yaram ñàkk alal yii ku ko ñàkk xanaa dañ naan daanaka kooku moom lu muy def ci kaw suuf xanaa la ñuy wax alal ja dem te amoon naka maam yooyu yëpp da ngaa amoon moom xam nga ba dee ku ko amul woon mën naa continuer di muñ mais da koo amoon yàlla jël njaboot gi jël wér gi jël alal ji lépp mu jël ko boo demee ci ulamaaw tafasir lu ne wax nañ ko ci feebaru yonent yàlla Ayub ala kulli xaal ci israiliyaat yi leneen asalaam waxoon ni bu leen leen dëggal bu leen leen weddi lan cey wax
waaye li wér te wóor mooy feebar ba metti woon na ba dem dayoo. yenn saa yi sax nga dégg ñu ni demoon na ba sax yi lekk nañ yaram wi, sax yi lekk nañ yaram wi, lekk yaram wi bay waaje yegg sa xol ba. yonte yàlla Ayub wax yàlla ni ko sama xol bi dimbali ma buñ ko laal, ndax xol bi ci laa lay fàttali ko. am na ñu ni yonte yàlla Ayub demoon na ba yegg ci day bañ a bërëngu, ndax bëggu la bërëngu sax di rey sax yi, ndax dani ndax na sax yi lekk seen wërsëg. ala kulli xaal sonnoon na trop loolu moom moo tax yàlla subhanahu wa taala bi mu koy wax dani wadkur abdana ayuba id naada rabbahu anni massaniya shaytaan. xoolal seytaane la jiiñ li ko dal bi nusbin wa adab, maanaam néewu nga sax yàlla dindil ma ko, maanaam teggin yi am digganteem ak yàlla. néewu ko yàlla faj ma, loolu moom la ñuy wax addu'a bi dikril xaal. da ngay wax ci situation rek, li ci des nga bàyyi ko yàlla. yonent yàlla Moussa loolu la waxoon fële ca Madiyan, rabbi inni lima anzalta alayya min xayrin faqir. man kat gis nga li ma dal, wala ci des nga bàyyi ko yàlla, maanaam néew ko sax dindil ma ko. bi mu waxee lii rek yàlla ni ko urqud bi rijlik, dóoral sa tànk ci suuf. yonent yàlla Ayub ci noonu la wéree. waaye xoolal la yàlla wax, yàlla nee na wa wahabna lahu ahlam, ma joxaat ko waa këram. dama yàlla da ko remplacé rek njaboot. wa mislahum maahum, dooleel ka ci nag bonus. rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. borom xam ne dañuy wax ni dhikra li ulil albab mooy Ayub fi mu toll woon, ku fa toll muñ ni mu muñe woon, ñaan ni mu ñaane woon, ma defal la ma ko defaloon. maanaam yàlla dañuy wan ni buntu bi tëjuwul, mooy wa dhikra li ulil albab. yàlla dal di ka ni nag wa xud bi yadika dighsan fadrib bihi wala taxnas. ñenn ci ulama tafasir yi dañuy wax loolu sax xadis ñëw na si ni soxnaam si dafa amoon ak moom benn jafe-jafe ci bi mu nekkee ci feebar bi. soxna si am njuumteelum def, yonent yàlla Ayub dal di ka ni waat naa ni dinaa la dóor téeméeri yar bis bu ma wéree. te soxna soosu mbooleem njaboot ak yonent yàlla Ayub bàyyi nañ ko ba mu des soxna soosa, moo nekkoon ak moom ci feebar bi li feebar bi yàgg lépp. moo tax ñu naan bala ngaa xam dëgg-dëgg ki la bëgg nga toll ci jafe-jafe. njaboot ga dem bàyyi ko ñëpp dem, mbokk yaag xarit yaag ñëpp dem, soxna si doo nga fa des. soxna si am njuumte bu mu def ci biir feebar bi, yonent yàlla Ayub ni ko bis bu ma wéree dinaa dóor téeméeri yar ngir mer. yonent yàlla Ayub mer dal di wér, waaye ndeysaan mer ma giif na, te xam na ni soxna si at yi yëpp moo ma taxaw. ndax yonent asalaam wax na ci xadis ni Ayub feebar bi dem na 18 ans. allahu akbar. xadis bu wér, fukki at ak juróom-ñett feebar na ko. jamono jooju yëpp soxna si ànd ak moom. léegi nag waatoon na dina dóor soxna si téeméeri yar, te bëggut a dóor soxna si ndax soxna si sonn na si feebar te feebar bi yàgg na. yàlla daal di ne ko jëlal téeméeri yar nga takk ko, comme tey ak bele. jëlal téeméeri yar nga takk ko, mu jël téeméeri yar takk ko, mu ne ko jëlal bele gi nga dóor ko soxna si. mu jël bele gi dóor ko soxna si, ndax dóor ko téeméeri yar, dóor na ko téeméeri yar ya. loolu mooy wala taxnas. waaye li yàlla jeexale aaya bi moo neex, inna wajadnaahu sabiran. nee na damaa ñëwoon di ko seet si ba xam, waaye nee na ab muñkat laa fa fekk. lu ci gën a neexati ni'mal abdu, bii jaam ak a baax. bii jaam ak a baax. Mouhamadul Muxtaar Ash-Shinqiti xafizahullah wa raahu bi nekk Madina danaan xoolal baat bi yàlla wax Ayub, maanaam moom jaamub yàlla la, yàlla moom ci boppam moo ni eskay bii jaam. ni'mal abdu mooy eskay bii jaam. innahu giñ naa ni moom day awaab. xoolal awaab faal siixatu mubaalaga. awaab mooy foo ko fekk xool baa nga ca yàlla. daa ñibbi toog fa. ni'mal abdu innahu awaab. maanaam tagg wii yàlla tagg Ayub fii man damay xool, waaye wax dëgg yàlla boo commencé alquran ca kaw ba ni nga yëg see minal jannati wan naasi, man de gisaguma ko yàlla wax lii. inna wajadnaahu sabiran, xoolal ko ubbee ko inna wajadnaahu sabiran, tegati ca ni'mal abdu dal di ni innahu awaab. moo tax ku mën na muñ ba mel ni yonent yàlla Ayub xanaa suñu yonent bi moom de moom mooy daj dëpp ga moom Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. yonent yàlla Suleymaan ab cantaakoon la woon moom it. Suleymaan borom ngelaw la,
Souleymane borom jinne ya Souleymane borom nguur ga borom pouvoir ba rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di moo tax yonent salaam da doon wax naan am na yoo xam ne bëggoon naa kaa ñaan yàlla waaye ñaan ak Souleymane ga moo tax mënuma kaa ñaan ndax Souleymane daa waxoon ni yàlla may ma nguur goo xam ni sama ginnaaw doo ko mayeti kenn ba bis penc yonent bi bu ñëwee ñaan yàlla te yàlla mayoon na Souleymane lële te yàlla mën tam bañ a may yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw gis nga ku xoolal moo tax nit koo xam ne loo ko ñaan Oustaz Niang Baye hafizahullah wa raahu daf ma koy faral dina ma maxtaar ma koy dina béy mu ne ma koo xam ne loo ko ñaan mu may la ko ma ko ñaan mu ne ma bala nga kaa ñaan dee ko xoolaat wax bu xóot sax koo xam ne du la gàntalal mukk yonent asalaam daa ma sa toog benn soxna ñëw indil ko benn jàllaabi boo xam ne soxna si nee na ko maa ko ràbbal sama bopp nee na ko def naa si ñetti at di ko ràbb jàllaabi bi boo ko xoolee rafetaay gi dem na dayoo def naa si ñetti at di ko defar ñëw jox ko yonent asalaam dal di kontaan dal di ni kenn ci ñi toog yóbbul mu jàllaabi bi ca néeg ba demal jox ko soxna sax biñ demee di ko yóbbu kenn ci ñu toog dal di ka ni jàllabi bi doo ma ko maye mu ni may naa la ko gaa yi den deg moom ni ko yow yaa gën a xam ni yow nangam sàngam di ko commencé di dal dangaa gàttam xel yaa gën a xam ni bokk laajee mu jox la ko xam nga ni du gàntal mu ni man xam naa li tax ma laaj ko bin génnee mu daal di ni man damaa bëgg comme que jàllabi bi la te gis naa ni fonk nag jàllabi bi du dugg sama yaram dama koy denc ba xaw ma kañ lay faatu mais bis mu faatoo ci leen may sànge keroog bi mu faatoo lañ ko sànge jàllabi bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la Hassan ibnu Thabit wax ni law lam yakun fi ruuxihi yow lam yakun fi yadihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqillaha saa'iluhu mu ni koo xam ni bu nekkul woon ci loxoam yi lu dul ruwam gi boo ko laajee mu jox la ko ki kay laaj moo war a ragal yàlla maanaam koo xam ni bu yorul woon lenn lu dul ak ruwam moom ci loxo bi boo ko laajee mu jox la ko yow mi kay laaj yaa war a ragal yàlla ci laaj gi ndax xam nga ni boo ko laajee mu jox la ko loolu moo tax bis bu nekk ñu gis ni dañoo war di continuer di sant suñu borom subhanahu wa taala moo la yonte yàlla Souleymane bi mu ñëwee xam ngeen ni bu ñu demee suratu namli ba yàlla nettali digganteem ak hut picc ma ba picc ma la ca xew ca dama naan loolu moom jar na mat na téere gis nga diggante yonte yàlla Souleymane digganteem ak wata faqada tayra fi mu commencé ba digganteem ak buur bi Balxiis fi mu jeexee gis nga diggante boobu dama naan loolu mënees na cee bind ab téere ci maanaam li ci nekk ci ay mbir yoo xam ni ki yar surtout ki nekk xale war na koo comporté woo loolu mënees na cee bind ab téere moo xam ci question yi mu posé picc mi ak ni mu doxaleeg moom ak confirmé wu ci information bi ñu ko jox ndax am naam amul ba dem ba ca bóor ba bi muy wax ak jinne yi kan moo may indi saison bi kan moo njëkk a wax ifrit minal jinn ifrit moo jekki-jekki ni ka mën naa laa andil 16 ba fii nga toog bala nga fee jóg te 16 ba fa mu nekk ak fa Souleymane nekkoon jàppal ni diggante ci tey jii nii daanaka ay réew lay nekk waxuma la am réew mais réew sàngam ak réew sàngam nga koy wax ndax jinne ci ñaari seconde mën na cee jóge fii léegi dem Italie ñëwaat ñaari seconde pouvoir la bu ko yàlla jox benn jinne te jinne yi dañoo rawante ci gaawaay comme ni nit ñi rawantee ci dox di nga gis jinne joo xam ni mënoon naa dem diggante fii ak Italie ci 5 secondes bi muy gën a nekk xale dem ba ci yàgg diggante fii ak Italie mën na kaa dem waaye nag mënatu ko defati 5 secondes 10 secondes la koy def nga gis jinne joo xam day ñëw léegi ni la man moom mën naa kaa def 2 secondes comme ni mu amee ci nit ñi rek noonu la demee jinne ji njëkk a wax daal di ni ko mën naa laa andil 16 ba te moonte ab 16 lay jëli de te xam nga ni 16 ab buur du nekk 16 bu ndaw te da ngaa war a dem jël ko yëkkati ko andil ko Souleymane fii Souleymane nekk mu ne ko mën naa la kaa andil bala ngaa jóg fii nga toog bala ngaa jóg 16 bii nga toog jeneen jinne dal di ni ko waay kii daa yéex waay loolu daa yéex Souleymane ni ko yow loo wax
mu ne ko mën naa la kaa jëlil andil la ko boo xefee bala ngaa xeppi sa ñaari xef yi bu laalantee sa bët bi yow daal may ma rek yow daal yow gëmmal rek yow xoolaat yow daal boo gëmmee booy xeppiwaat sées bi dina tege ci sa kanam. yonte yàlla Suleymaan ni ko mu ni ko waaw yonte yàlla Suleymaan xeppi gis sées bi ci kanamam. loolu moom la yàlla subhaanahu wa taala di wax naan fa lamma ra'aahu mustaqirran indahu bi Suleymaan xippee gis sées bi nekk ci kanamam lan la Suleymaan wax qaala ci la ni haada min fadli rabbi lii day sama mbaax ak borom la waaye la ci rek li yabluwani sama borom daf may natt ay épreuve la Suleymaan fëggul dënn bi bu doon ñun looy wax tey média bi ngay woo ñu ñëw ku soxla ay mbir na ñëw man maa ko yor ba pare nag sax nag ut ñu lay seedeel nag yenn saa yi dañ koy seetaan dañ koy déglu ci télé da ngay gis benn émission boo xam ni waa ji day propagande ay gaayam ñoo xam ne ñooy woote ci émission bi ku nekk naan man mii de maa ngi dëkk sàngam man mii de moo ma faj ba may dem bu ma musaan di dem jàkka ji ñett aw yet laa yor waaye léegi man damaa daw dem jàkka ji ñëwaat jékki-jékki mu coupé keneen woote waat ni man mii de moo ma faj yonte yàlla Suleymaan moom lu mu def dani lii sama mbaaxu boroom la sama boroom ak mbaaxam la li yabluwani daf may nattu nag a ashkuru ndax dama koy delloo lépp sant ka am akfur wala dama koy xañ sant gi dal di koy jagleel sama bopp mooy ndax damay weddi te ñaar yi donc ñaar yi benn ci mën a am koo gis ci ñun nag muy dox nag ñaar yi benn mu nekk kuy sant yàlla wala mu nekk kuy xarab yàlla nag tekkiwul ni da ngay wax ay wax joo xam ne ku ko dégg xam ne da ngay xarab yàlla loolu moom ñi ma woo ko waaye yàlla moom da nga koy sant boo ko santul da nga koy xarab même ki noppi waxul xéewal ak yàlla doo ko waxtaane xéewal ak yàlla doo ko tudd moo tax man en général damay wax ni am na si yoo xam ne nit ñi nañ ko war di publier mu leer ni yàllaa def yii ba léegi yàllaa fi nekk di def yii ba léegi lii nii xéewal ak yàlla la yenn saa yi benn waaye dal di jékki-jékki jël ab milliard dal di koy def ci daara waa léegi loolu dañ ko war a publier mu leer yenn saa nga jékki koo xam ne day jékki-jékki am na benn boroom xam-xam boo xam ni Kuwait la dëkk fan yee daa jékki-jékki dal di génnal ma 2 milliards francs CFA dal di ni lii nañ ko dugal biir Afrique ci daara yi ku mel noonu dañ ko war a siiwal nit ñi xam ne ba léegi ñu baax a ngi fi mu ne dañuy siiwal yu baaxul yi yu baax yi ñu koy nëbb léegi yu baax yooyu ñuy nëbb nag mooy waral nit dina tumuraanke sax ñëw ba Jurup di wër fu mu fanaan duñ ko wóoloo fat lu tax duñ ko wóoloo fat ndax léegi ñépp nii lan mel la ñuy wax léegi day koo fat balaa génn dina la def lu metti ci sa kër wala mu génn yóbbaale sa nàngam lu tax ndax am na ñoo xam ne duñ def loolu mais ñooñu nga xam ne duñ def loolu kenn du koy leeral léegi ki nga xam ne da koy def moom fu mu ko defee rek vidéo nañ dugal ci WhatsApp wala yóbbu nañ ko yenn émission yi nga xam ne jarul sax tudd tur yi nga xam ni lan fay siiwal rek mooy yi nga xam ni ay tooxi doona la moo tax yonte yàlla Suleymaan daa wax daal di ni ku sant sa bopp nga santal waaye ku xarab sama borom moom ku doylu la waaye ku cantu la mbokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam dani yàlla day kontaan ci jaam bi nga xam ne sax day lekk ba pare dal di ni jërëjëf yàlla mbokk yi baat boobu rafet na de jërëjëf yàlla jërëjëf moom nit dina ko am moom d'accord nit dinañ ko wax jërëjëf waaye ka war a jiitu ci ak cant mooy sunu borom moo tax innal hamda lillah loolu tax salaam noonu la doon tujjee ay waxam innal hamda al googu ci nekk al istigraq ya lañ koy tuddee mooy mbooleem xeeti cant yi yàllaa ca gën a yey yàlla la lay sant boo santee yàlla dal di sant mbindeef yonent asalaam dal di ne ki lekk ba pare dal di sant yàlla yàlla day kontaan ci moom ni ki naan ba pare sant yàlla yàlla day kontaan ci moom kon mbokk yi nañ leen sant suñu borom nan leen di sant borom bi subhaanahu wa taala wallahi li nu yàlla defal kenn mënuñu koo defal du yaay du baay du sëriñ du ustaas du nit ku baax du waliyu du jinne du malaaka yonentu bi sax li nu yàlla defal yonentu asalaam deful ndax nag yonentu asalaam yàlla moo ko yónni ci ñun
kon nañ leen di sant yàlla. li nu yàlla defal kenn mënuñu koo defal, lu wax ji bari kenn mënuñu koo defal, kon nañ leen koy sant. lépp lu nekk ci ñun ci wér buñ ko wax keneen, buñ ko askanale keneen, nañ leen ko askanale yàlla. wér gi ñu wér yàllaa ñu wéral. moo tax gis nga ku fi yàgg yàlla dina wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil xalq. ku ma bàyyi ci àdduna lu yàgg ma wàññi li ma la joxoon. sunu papa ngi nii aw yet la yor, ay jamono yoru woonu yet man sama papa nga ma bàyyi kër ga fi mu ne nii yenn saa yi day ñëw ma xam ni waa papa mbaa yaa ngi féex mu ne waaw fi mu ne nii de maa ngi féex moom xam naa daal moom bët bi rek moom gis bi daal moo xaw a naqari ma ni nag gis bi dootul neexati gis bi dootul neexati ndax yàlla moo ñu ko wax. yàlla moo ni ku ma fi bàyyi jamono nga yàgg ci kaw suuf li ma la joxoon dama ciy wàññiwaat. da gis koo xam day dem ba ci yàgg tànk yi commencé di beñ, gis koo xam day dem ba ci yàgg ndeysaan bët yi commencé di lëndëm. boo demee tey fi ñuy opéré cataracte mën naa am ay xale dina fa am, waaye li ëpp ay mag yu âgé lay nekk. ngay dem ba ci yàgg dégg bi commencé di naqari ndànk-ndànk, dem ba ci yàgg nag xel mi commencé yàlla di nangu xel mi ndànk-ndànk, di nangu xel mi mooy la ñu tudde naax. xel mi moom la ñuy tudde naax, commencé nag ndeysaan di fàtte, commencé ndeysaan di yenn saa yi gis koo xam ne day dëkk ak mag mi daa naqari deret, suñ bàjjen bi ci kër gi bu ñaari nit dee déyantoo sax mu jàpp ne ci moom lañ nekk. boo toggee bu kiiwee rek mu ni seen togg gi daa nu mu tuddati, fekk la ko yàlla joxoon moom la yàlla commencé di nangu. moo tax foofu la yàlla waxee nit ki ni ka wa in jahadaka fële wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. foofu bu demee ba yegg fa nag foofu la yàlla di wax nag ni nag moytul nag, ndax foofu noonu pour nga wax ko uf daa yomb. ndax day commencé moom la ñuy wax naan paa bi léegi daa naqari deret wala mère bi daa naqari deret, fekk déedéet du loolu. wolof yi dañuy wax ni ñaan gu nangu borom sonn, ku sag ñaan nangu nga sonn. kon mbokk yi nañ leen gën a santaat borom bi subhanahu wa taala. nit ki ñaari mbir yi benn nga mën a am, saw fan gudd wala saw fan gàtt. saw fan gudd wala saw fan gàtt. benn borom xam-xam nee na ku saw fan gudd yàlla yàggalaa wan lu la metti ci say mbokk. ndax leer na maanaam ku saw fan gudd ñu yàggalaa tàgge say mbokk. di nga yàgg jot ay xibaar yu neexul ci say mbokk. saw fan a gudd moo tax. ku saw fan gàtt say mbokk am ci yow xibaar bu neexul. te ñaar yooyu benn naa ci mën a am, nga am fan wu gudd wala nga am fan wu gàtt. fan wu gàtt yow say mbokk dinañ am xibaar bu naqari ci yow. fan wu gudd di nga yàgg am xibaar yu naqari ci say mbokk. kon lii war kon mooy lan, mooy situation bu mën di toll ñuy sant borom bi subhanahu wa taala. lu man di dal te ci laay daaneele. sama waajuru jigéen dama am benn bis sama mag bu jigéen bi nga xam ni benn mag moo dox sama digganteeg moom, yàlla dogal mu génn àdduna ci façon bu xaw a metti ndax da doon am doom. sama waajur wu jigéen ndeysaan yëf yi xaw koo laal, jàpp ko lool. maa ni ko waa yaay yow ñaata doom la yàlla jox? mu ne man kat yàlla jox na ma nangami doom. ma kat ñaata la si mës a jël? mu ne ma benn bii de la si mës a jël. ma kat ñaataa fi des? mu ne ma nangam. ma kat waa kon doo ko sant. te moonte doom yi yow moomoo ko, yàlla dala kaa dénk ne la sama ndénkaan laa ngi nii. ma kat ni waa yow bu la nit dénkoon fukki junni, dala kaa dénk di jekki-jekki ñëw ni la fukki junni yi kat benn bi laa bëggoon a jël. dala kaa dénkoon benn bi laa bëgg a jël. waa léegi yow benn boobu mu jël ko ba pare nga bëgg kaa defa xuloo ak moom. ñaata junni la fa bàyyi? juróom-ñeent. te dala kaa dénkoon mayu la ko. léegi tey moom benn bi la bëgg jël. waa moom bu ñëwoon ni yow dama lay jël nag. waaw yow mi nga xam ne yow laa ko dénkoon te nag loolu lay def nag. bis day ñëw nag yow da lay ñëw jël yow bàyyi fa lim la dénkoon moom. te bu boobaa da koy dénk keneen, mooy ñeneen ñi fi nekk la ko yàlla lay dénkaat. yow mi nga dénkoon jël na la yow bàyyi kook ñeneen. kon yal nañu yàlla boole kon ci ñi nga xam ne dañuy sant. waaye ñun ñëpp ñu bokk xam ni lépp lu nu yàlla teg ci ay nattu ak lu nattu yi metti boo xoolee ci sa wet dina gis koo tene. lu natt bi metti nag amul kenn fii ku yàlla nattu lu dul ni boo xoolee di nga gis koo tene.
kon yal nañu yàlla subhaanahu wa taala doollee may xol yuy sant ak làmmiñ yuy sant yi yàlla teg ci suñuy loxo ci koomam àdduna yal na yàlla dogal ñu man cee liggéey suñu àjjana bala ñu dajeek moom di ñaan borom bi subhaanahu wa taala dëkk bi yal na fi yàlla sotti waa may xéewal yal na yàlla yàggal fi jàmm mbooleem dëkk yoo xam ne yàlla dogal na ñag na ko ba seytaane du fa mën a dugg yal na ci dëkk bi bokk yal na ci tunda wi bokk yal na borom bi subhaanahu wa taala barkeel njaboot gi waaye sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci biir suuf yàlla yërëm leen yàlla féexal leen ci seeni bàmmeel jàmmal leen ñun bis bu ñuy dajeek ñoom ca biir àjjana hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh